mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu xam ngeen ne nag bis bu tedd bi nga xamee ñi ko def Mbare sunu dëkku diine di dëkku lislaam di Mbare kër Ibra Binta xam ngeen ne bu ñu bàyyi ko Ndakaaru dañuy daal di nag dëgmal fi nga xam ne moo di Louga ñëw fi nga xamee nag tabaarakallaahu moo di Louga wàcc fi noppalu fi ànd ak mboolem convoi yi nga xam ne tabaarakallaahu ñi ngi ci bàyyi ko Louga ak li ko wër ndax at mu ne nag ñu def ko yéen a ngi ziar itam kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp ngir wane ne nag dëkk bi dëkku diine la dëkku lislaam nag fii la ñu daal di añee suñu añee ba pare nag daal di jubal dëkk bu tedd ba dëkku lislaam bi ñu daal di ànd ak yéen won leen taxawaay bi nga xam ne nag ñu koy taxaw fii sunu mbokk yi nga xam ne si ñoom bu ñu egsee rek tabaarakallaahu dañu daal def li nga xam ne moo di teranga yi nga xamee si gis ngeen lii salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu mën nga noo xam sa tur. Kumba Mbuub dafa mel ni yow ci kër gi nga dëkk. dafa mel ni kii suñu mbokk yi fa lañ bàyyi ko ñoom. ñoom ñu ngi jógee Tëngéej. waaw. foofu lañ jógee. barakallahu ci kàddu yu rafet yi nga xam ne soxna si rotal na ko soxna Abi Fall ñu ngi lay nuyu. yëkkatil kàddu bi. waaw ñu ngi nuyu. sant mbooloo mi. di dolli ñaan suñu bàyyi bu baax di waral lii lépp. ndax jóge na fi waaye ñu ngi fi bàyyi tamit. bàyyi buñ ko daal. bàyyi na fi ay kilifa yu mat kilifa. dañu gis suñu mbokk yi nga xam ne ñooy bari ko Ndakaaru jaar Tëngéej ñëw ba Tiwaawoon di jëm dëkku diine ba dëkku lislaam be Mbare kër Ibra Binta gis ne lan moo tax ñuy taamu kër gi. dañ fee fekkoon kilifa bu mat kilifa muy bàyyi njagam bu yal na ko yàlla xare àjjana. amiin amiin bëgg lu baax. xam lu baax. bëgg njaboot nangu njaboot moo waral lii lépp ba tey. mu amoon fa soxna. ñu meer xaar ba. nee na ma ko daan teral di ko nganale. ba tey jii mu dugal fi ñu ci wàcc di ko defal. moo tax ba lii lépp di koy def tey. kon daal ñoom ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Mbare kër Ibra Binta kóllëre googu dañ koy yokk waaye wàññi wuñ ko. wuñ ko ndax ay nit ñu baax lañ ñoom Souleymane ak seen papa ak conseil yooyu moo tax ñu ñëwee ñu ci fekk di leen ko defal waa kër Baye Ndiaye di leen ko defalaat. kon yéen a ngi waaj bis ba. waaw waaj nañ togg nañ ceeb yu neex. daf ceeb yàpp yu baax daf ay ndox ay xéewal yu yaatu daal mi ngi fi. xam nga këru murid rek ndoxu murid moom. wallaay ndeysaan waaw këru murid rek ndax suñu bàyyi benn ndoxu murid lu baax. bëgg am pasteef. julit la woon julit la woon. man lu baax xam lu baax. ñu di ay borom loolu la ñu xamal jàngal ñu ko. yal na ko yàlla xare àjjana. bàyyi fi ñi fi nekk yàlla may leen xéewal ñu mel ne seen papa rek. kon daal lan ngay wax génération yi nga xam ne ñoo war a topp seen ginnaaw ñu topp seen tànk. mel na Baye Ndiaga baax na ba dem nañ baax rek. ñu nit ñu baax yàlla xili ci baax. kon nag mbokk yi tabaarakallaahu ñu nekk fi nga xam ne nag mooy dëkk bi gis nga xéewal yi nga xam ne ñu ngi koy xéewloo suñu mbokk yi wax dëgg yàlla gis ngeen leen lii. salaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di delloo. fàttali sa tur. Pape Mboup mel ni yow tey yow la fi yàlla teg ci kër gi. lan ngay wax mbokk yi nga xamee wax dëgg yàlla kóllëre bi nga xamee sunu baay bu tedd ba moom la doon def di Baye Ndiaga ku ne ku tudd Baye Ndiaga sa xel dem ci Louga waaye sa xel dem ci transporteur ñoom ñëpp ñu bàyyi ñëw dal ci dëkk bi kon nan ngeen di taxawee tey. taxawaay ba suñu bàyyi doon taxawee. ñu ngi koy bëgg loolu lañ bëgg a taxawee ba keroog ñu yóbbu. maanaam ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo fi ñëw. dagguñu kóllëre gi. kóllëre gi ñu suñu bàyyee ba liñ suñu bàyyeel la. fas nañ yéene ñum ñu booleel. ñu ànd ak ñoom ba keroog ñuy làqoo suuf. loolu lañ fas yéene. sant nañ leen bu baax nag. ndax lii mënoon nañoo wax ne. sama papa jóge na fi. dootuñu ko jaar. waaye wax dëgg lii lu rafet la. sant nañ ci bu baax nag. waaw ndax ñu it lu am danoo boole ñun ñëpp suñuy doole. du kenn rek ko def ñun ñëpp danoo boole suñuy doole. famille bi daal. famille bi ñëpp danoo boole suñu doole. waaw ku ci nekk yaa am sa dërëm wala sa ñaar dërëm ku ci nekk la nga am nga def ko ci. loolu lañ boole def ci lii. kon daal yéen a ngi sant daal. ñu ngi sant yéen a ngi waajal dem Mbare. waaw ñu ngi waaj waaw. incha allah yàlla na ko fekke ak jàmm. amiin amiin kon tabaarakallah mbokk yi ñu bàyyi leen xel gis ngeen taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko mbokk yëpp xéewal nañ suñu mbokk yi sant Diop wax dëgg yàlla waxatuñu dara. ñoom ñëpp kontaan nañ bu baax a baax di ziar itam ñi nga xam ne ñoo ni teewlu actuellement ci site internet bi tudd Mbadiar TV. asalaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay ziar. ndax mën nañu xam sa tur. waaw man de Makhtar Gueye laa tudd. Makhtar Gueye. Ndiaga Gueye. aha
lan mooy taxawaayu kër gi tey ci bis bu tedd bi nga xam ne ni si wax dëgg yàlla sunu maam yi sant Gueye moom añ nañ ba suur. waaw taxawaayu kër gi daal mooy taxawaayu lislaam rek comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon rek man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyukrim dayfahu dañuy taxaw ci xadis boobu rek suñu papa taxawoon ci daan def rek at bu nekk rek ngeen di ñu sagale di ñu may chance aw yiw waaw ngeen di fi jaar at mu nekk kon na ko sam papa doon taxawee rek moom la famille bi yëpp daal jàppoo bëgg a taxawee noonu rek soob yàlla incha allah waaw di ñaan rek. kon daal kontaan nga ci ñëw giñ ci ñëw. waaw bëgg nañ ci bu baax a baax bëgg nañ ci bu baax di ñaan borom subhanahu wa taala def lépp ay xéwal rek ak i tawfeex incha allah. jërëjëf sëñ Ibrahima Gueye yaakaar naa ne Makhtar di ziar bu baax a baax sëñ di ziar itam képp koo xam ne yaa ngi dégg kon tabarakallah ñu daal di ànd ak yéen ci bis bu tedd bi nga xam ne ni si rek di jébbal kàddu gi soxna maire Ndiawa gis nañu bis bu tedd bi nga xam ne wax dëgg yàlla xéewal yi mat na taxawaayu ndaw ñi nga xam ne ci seen bàyyi tegoon seen tànk lañ teg seen tànk waaye ñi nga xam ne ñooy bàyyi ko tam mbare tam fañ tegoon sa tànk tege lan nga leen di wax soxna Ndiawa. xanaa gën a sant rek. xam naa tabaram bu mu kontaan na tey. kontaan na bu baax a baax. ba bii la ma sa woote bi jaay waxtaan ko bii la woote. na ma yaay kat ñoom xaar jaay ma nag xanaa àjjuma. mu ne ñoom ñooy gos ñooy gos jàpp ñu. ñoo gos ba xaar yu bàyyi mukk. ñu bëgg nañu jànnal sëñ Tuubaa defal. walla si mbekk bari. jërëjëf def sëñ jërëjëf xam naa ne gërëm naa leen. xaar ba ñoom dara manque lu bépp mat. dëgg yàlla jërëjëf te di ko ñaanal. ndax ma ne ba bànja dàqoo mu fàtte ñu waa kër fàtte ñu kon nag jërëjëf rek ndax ñu jàll sëñ Tuubaa defal. kon nag mbokk yi ba tey rek ñu ngi fii suñu kër maam ju tedd ji taxawaay bi nga xam ne nag ñu ngi taxawu dëkk bi taxawu l'islam bi fa seen bàyyi tegoon seen tànk ñu teg fa seen tànk ba tey amuñu lu dul kontaan ci salaamaaleykum sëriñ bi ziar naa la. dafa mel ne yow ci convoi bi nga bokk de. waaw noonu lay nuyu. waaw bis bi naka ngeen ko gisee tey fii nga xam ne wàcc ngeen fii xéwal yëpp dara manqué wul. alhamdulilah ñu dellu santaat yàlla bu baax. dellu di julli di sëlmal ci seydil xalqi xaatimu nabina wa imaamul mursalin seydil kawnayni wa saqalayni wal faraqayni min urbin wa min ajabin seydina Muhammad di am mbégte ak bànneex gannaaw bi ñu sante yàlla waaye ñaanal wajur ya dawlu yo rawatina suñu wajur bi nga xam ne tey moom la ñu fekk si kër gi tey nag suñu wajur bi fi nekkoon macha allah lii du tey du ñu gulet ndax yàgg nañ fi ñëw mu di ñu taral si dundam dañu doon taral ba yàlla dogal tey cëru wàcc daf ko moom mu dem fa mu tëdd yàlla na tëdd si àjjanatul firdaws malaaka yërmande yiir ko malaanam sutura sàng ay njabootam nag fa wajur ba taroon tànkam ba tey ñoom ñu ngi fi teg seen tànk kon yàlla na yàlla dolli leen sutura ñoom amiin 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 waaye yàlla na yàlla jéggal wajur ba fa des ñun nag si délégation bi si combat bi la ñu jóge man xam sa tur ah xam sa tur muy Cheikh Ousseynou Diop bu la neexee nga ni bu maam Cheikh na Cheikh Sadbou xayaatu taaliba xayaat ngeen la ñu jógee ànd ak waa kër gi nag bokk si kër gi di njabootu kër gi tamit ànd ak mère xaar suñu wajur rek noonu di Cheikh Ibrahima Diouf Cheikh Ibrahima Diouf macha allah mooy kilifa gi nga xam ne moom moo jiite cortège bi te moo jiite combat bi kon nag salaamaaleykum sama baay maa ngi lay nuyu yaa ngi en direct ci site bi tudd Mbadiar TV la bis bu tedd bi nga xam ne yow yaa jiite convoi bi ñu ngi lay nuyu di la ziare lan nga nu ci yokkal. alhamdulilah ñu ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah leen di ziare baax a baax di leen bal wax di leen baal di ñaan ci yàlla boo leen jéggal di wax ne daje bi ñu ngi ñaan yàlla bu mu doon suñu mujj daje ñu ngi sant yàlla bu baax a baax na di julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal it ki nga xam ne moom lañ fi daan fekk muy borom kër gi ñu ngi ko wax jagabu di ko ñaanal yàlla na fa mu tëdd yàlla mu jël fi mu jóge fa mu tëdd yàlla na ko jël fi mu jóge barke bi sallallahu alayhi wa sallam lii nag moom yàggal depuis boobaak léegi war na mat ay vingt quelque ans war na ko mat lii ni mu def nag moom nii doom yi def noonu la daan def ba yàlla dogal mu jóge fi ren yàlla dogal it ñoom ñu jàppe ko ni ñu ko daan ni bàyyi seen bàyyi daal ko jàppe ñu jàppe ko nii lu ko raw kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax ginnaaw bi ñu ñaanalee ci fi jóge ñu ngi ñaanal njaboot bi noonu yàlla nañ ci yàgg lool te amiin amiin yàlla na yàlla defal leen mucc ak xéewal yàlla na yàlla doon seen sutura bu baax a baax yàlla na yàlla faj aadi yëpp ci barkam bi sallallahu taala Baye fekkee nga waxtaan wi da nga tudd yow man Ali Diouf laa Ali Diouf tey
day mel ne tukulóor yi moom waxatuñ dara de. déedéet waruñu wax dara. waaw. seen taxawaay ci bis bi. waaw kii sama mag la. papaam la ñu ma tudd. waaye ñu ngi ñaanal yàlla góor gi. fa mu jëm jàpp ko fa mu jëm. yàlla doomam yi. yal nañ ko sut fan. te yal na yàlla may leen wërsëg boo xam ne ñooy ëppale seen papa. amiin amiin amiin. may ko wér may leen wér boo xam ne mooy ñooy gën a wér seen papa. yal na leen ko yàlla defal. amiin may leen xewal bu yaatu ndax góor gi. daan nañu defal loo xam ne nii. lu kawe sunu jort la. jërëjëf mënuñu ko fay yàlla nañu ko yàlla fayal. amiin jërëjëf papa kontaan nañ ci yow bu baax a baax gis ngeen xéwal yi macha allah. yaakaar naa ne xéwal yi gis ngeen leen macha allah dafa yokku comme ni nga xamee mag ñi noonu lañ ko bëggee woon waajuram wu tedd yi noonu la ko bëggee woon tam wax dëgg yàlla macha allah dañ di ànd ak yéen rek kon taxawaay bi rafet na soxna yi nga xam ne itam gis nga leen wax dëgg yàlla bu dee xéwal yi sunu mbokk yi nga xam ne si bàyyi ko nañu Dakaru tabarakallah. salaamaaleykum soxna si na nga tudd yow. man maa tudd Soxna Diouf. Soxna Diouf mais dafa mel ne Diouf yi nii moom xanaa dañoo mën ci cere ji parce que moom ñoo ci ëpp. lekk nañ jóg di dox. di lekk di dox nañ fi. waaw. kon daal maanaam yoon wi neex na. tabarakallah. amin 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 amin. dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la. yàlla na leen yàlla defal xéwal. amiin sax dàkk. amiin ñu man ren yàlla nañ ko mën. amiin yaa rabbal aalamiin. sallallahu alayhi wa sallam. kon daal yéen a ngi waaj pour dem. dafa mel ni suñu mbokk yi sant Diop moom te waxatuñ sax dem de. kon daal soxna yi macha allah. kon nag yéen a ngi ànd ak seen YouTube. tabarakallahu xéwal yëpp daal a ngi ne yàlla yàlla mottali lépp daal. nu egg ci jàmm. barke Serigne Babacar. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan yi am na solo soxna Tabara Mbuub ñi ngi koy nuyu di ko ziar baax di suñu jigéen yaakaar naa ne kër gi xam nañ ko bu baax a baax. kon daal mbokk yi lii lañu nekk fii ci diwaanu Louga ak li ko wër lépp ñaari seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar ci site internet Mbadiar TV xam naa nag dañ daal di dëgmal nag dëkku diine ba dëkku l'islam bi daal di départ fii rek wuti